liir buy juddu boppam lay jiital dugal juróom-ñaari asamaan muy ñaari dégg yi ñaari gis yi ñaari nooy yi du siis ak gémmiñ gi mu daal di génn bu génnee day tëdd premier suuf tëdd bi muy tëdd moom lii bi tëdd du mën a def dara loolu mooy premier suuf bu dee ba mu yàgg mu mën a toog mu ngi ci deuxième suuf gis nga suuf yi ñuy compter noonu du yooyu suuf yi dëgg mooy li ngay dund yow nit ki bu dee ba mu yàgg mu mën a raam mu ngi ci ñetti suuf buy yàngaa taxaw daanu mu ngi ci ñeenti suuf bu taxawee jadd am na juróomi suuf nit bus bu mënee dox am na juróom benn suuf bis bu mënee daw am na juróom-ñaari suuf noonu lay nit di juddoo moo tax bi mu juddoo jaar asamaani juróom-ñaar jaar suufi juróom-ñaar war a dox ci jaww yi juróom-ñaar te asamaani juróom-ñaar mooy guddi juróom-ñaar suufi juróom-ñaar mooy bëccëgi juróom-ñaar suuf mooy bëccëg waaye jawwu juróom-ñaar moom mooy bis yi juróom-ñaar moo tax asamaan suuf jaww nii benn bis rek la yàlla bindul sax bis nii bis yi ñuy wax nii ñun ne moom la ñuy dund buñ déggoon diine dëgg-dëgg danañ xam ne yàlla bindul bis ñun kenn suñ doomu aadama yi fi jaaragum kenn mosu fee am benn at léeg-léeg nga gis ku dund ba dee ñu naan diw am na juróom-ñeent fukki at ak juróom yàlla na ko yàlla yërëm wala diw fanweeri at la am yàlla moo taleen ndawam sa aljana fii kenn mosu fee dund benn at déedéet waaw non nag noo min na dund na junne at ma jox la bis ma jox la mbir waaw yàlla daf ne inna yawman inda rabbika bis fa yàlla ka alfa sanatin dafa mel ni junne at bis ma naam bu dawul fa yàlla déedéet du am yàlla ne bis fa yàlla ni junne at lay toll bis ma naam lu dawul fa yàlla la ilaha illallah kon ku amagul junne at amoo bis mooy 24 heures ku fi amagum junne at amul de gis nga li ñuy wax guddi loolu maqaama la li ñuy wax bëccëg maqaama la gis nga guddi bu ñu ko waxee yonentu yàlla Muhammad a tax ndeysaan yeneen yonentu yi ñooy heure yi dox ci biir guddi gi sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo waxee yonentu bi rek yonentu yi koo ci tuddati mu ngi ci biiram dëgg la boo ko xasee ba jël nii koo tuddati rek mu ngi ci biir guddi gi waaye gis nga bëccëg mooy Mawlana Seexu Tijaani gis nga boo ko waxee ku tuddati rek mu ngi ci biir moo tax yonentu bi ba mooy rañee dafa dem asamaan di misaal guddi Cheikh yaa ñëw fii ne ana ardullahi basita man maay suufu yàlla bu tàllalu bi suuf sii di misaal bëccëg ndeysaan moo tax mu ne wal awliyaa kullum asjaar wala yi nga dégg yëpp ay garab lañ ci sama kaw lañ sampee waaye gis nga jaww ji dafa am borom moom itamit moo tax baay bi mu ñëwee daf ne bi barrin wa bahrin qad baxasu madaa'ihi waaye wasal yow mu asdu fi hawa mutajamjima bi barrin wa bahrin qad baxasu madaa'ihi wasal yow mu asdu fi hawa